li nga bëgg su fekkee da ngaa toog ci sa ruq di koy kaas rek du sotti foo nga dem ca instance ba ñuy décider taxam la la naqari mën nga koo saafara foofu bis dinañ ñu voté ay loi yoo xam doo ci man dara fi ngay toog di kaas rek ñu ni kon nañu dugg ànd ak suñu leader yi ñu dugg parce que ñii ñu àndal ñëpp kenn ku ci nekk da nga engagé amul ci kenn ku ñu fay dërëm amul ci kenn koo xam da ngay xaar ñu jox la kos wala tiset wala casque lu mën a doon yaa jël sa engagement boobu parce que li la naqari boo sañoon mu faj ñu kon nag nañ dugg waxtaan ak askan wi ngir yàlla buñ àggee ci bis ñu voteel Yewwi Askan Wi ngir yàlla bi ñu am stabilité am tranquillité ah loolu nag yaakaar nañ leen ci ndax it askan wi ñooy fal kon li leen di naqari ñoo ko mën a fajal seen bopp su ko defee daal loolu moo taxoon ñu ñëw fi ah bëgg ngeen jàpp ci njaboot gi jàpp ci dëkkandoo yi jàpp ci am di jaam yi yëpp jàpp ci yàlla defal ñu jàmm defal ñu tawfeex incha allah ba li ñuy naqari yëpp mu saafara loolu daal xëy na moo taxoon ñu ñëw fi kii nag moom suñu wëllëre la ñun ñëpp ñoo bokk génération macha allah parce que jeunes yi ay xaw xam nañu li leen naqari xam nañ mag ñi sax ñoom am loo xam mën na wees na ci ñoom waaye ñun ñi nga xam ñoo toll ci buntu àdduna am na loo xam taw ñu xeex ko lii bu dul loolu ñun dinañ sonn suñu njaboot dinañ sonn su ko defee loolu daal ci gàttal xëy na moo taxoon ñu ñëwoon rek su ko defee ñu déglu bu baax ci kàddu voilà. Ousmane Sonko jeex na rek Sonko rek daan rek jaajëf waay. Sonko yàlla na am ndam ci kaw góor jigéen. waa kay di wax waaw. hey hey. Luar rek.
yàlla yàlla defal jàmm defal tawfeex ba ñu am lu bëgg ci yow am nañu yaakaar ci yow bu baax kontaan nañu ci aussi ñu aca booy ñoo ki gisandoo donc kii ànd ak ki nga xam ne ko koy Maître Tall fii ci diwaanu Mbour ñu nekk di def porte à porte rek ci li nga xam ne moo nekk élection législative yi. macha allah bu leen sa taxawaalu Sonko rek dañoo nekk ci xew mais fii sunu yaay yi fi nekk ci quartier bi sunu papa yi ñoom ñëpp waxtaan nañoo ak ñoom ñun jeunesse bi parce que xam nañ ne jeunesse bi mooy relève bi Sonko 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 fii Sonko moo ko moom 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 waaw fii amul waaye kii nag mooy vrai patriote nag ndax patriote ba oto bi patriote aja sëñ bi nuyu nañ la. ñu ngi ziar bu baax a baax. sëñ bi tur bi naka la. c'est Saliou Baye talibé Ousmane Sonko. mooy oto bi d'abord. waaw ñun sunu lépp président Ousmane Sonko moo ko moom sunu jëmm yi moo ko moom sunu alal moo ko moom man nee naa bu fekkoon dafa créé tarixa joxe wird man ma dem jël wird bi topp ko te xam naa ne àjjana rek la ma jëme quoi parce que du nitu caaxaan. ñu ngi fii Mbour ci dugg si Ruqu Xaar est-ce que vous expliquer yi tam waral waaw tey danoo def visite de proximité dugg biir Mbour dugg biir comité électoral de base zone 1-4 ak zone Diamaguène 2 wax ak askan bi wax leen ni élection yi dafa am solo waaw dafa am enjeu bu rëy bu ci nekk ñu comprendre lépp lu nekk ci biir élection yi ndax ñu am kattan ak pas-pas dem jëli seen carte d'identité yi pour dem jour élection yi ñu dem voter massivement pour ñu jëlee député yi fi nekk yi nga xamante ne dañuy promouvoir góor jigéen ndax ñu jóge fi waaw. dama ne waa Diamaguène na leer ñëpp nekk hôtel Macky Sall hôtel nga góor jigéen lu waa anti góor jigéen buñ ko nii assemblée nationale député yi ànd ak ñoom yi ànd ak Macky Sall ñoo ne bu ñu ko wote kon nangu nañu góor jigéen am ci réew ko hôtel Macky Sall wote nga reykatu nit dund bi seer na diwlin bi seer na ceeb bi seer na suñ doom yi ñi ngi dem di Espagne di dee ci géej gi suñu géej gi jaay nañu ko amatuñu suuf wotel Macky Sall ku ko dem yaa nga wotel loolu rek. tëddatuñu nelaw yandooratuñ ku yor doom yaa ngi si fitna boo tëddee guddi yaa ngi xalaat boo xëyee looy ndekkee dund bi metti na nañ ñu jàppale ci courant beeg ndox mi jàppale ñu si ceeb bi cher bi ak diwlin gi cher ji gaz amul dara amul nañ ñu jàppale ñun ku ñu jàppale rek ñu jàppale la te yàlla tax. asalaamaaleykum mbokki Diamaguène tey seen coordonnateur Bédi Seck ki nga xam ne mooy coordonné comité électoral de base bu Diamaguène 1 ak 2 mooy waxtaan ak yéen di leen sensibiliser waat encore une fois ci 14e législative bi ñu jëm nga xam ne c'est historique vraiment lu musul am Sénégal dina fi am te mooy cohabitation ñu ngi sakku nag ci mbooleem militants yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Diamaguène 1 ak 2 ba jàpp sanc ñu xam ne tey grande caravane bu wàllu yeewi tey jaar na fi incha allah bëgg nañu ndam lu yaatoo yaatu ci centre bii ñu jàkkaar lool muy centre Gaynde Fatma vraiment ak Diamaguène 2 ak sanc 1 yooyu yëpp bëgg nañ koo raafale incha allah te yaakaar naa ni militants yi teg nañ ko suñu loxo ba noppi monsieur Sène tey lu historique la ñu gis tey xam ngeen ni caravane bi bu ngeen ko xoolee
ngeen xam ni wute na lool ak caravane bi nga xam ne moo fi jaar démb boobu nga xam ne mooy waa Benno Bokk Yaakaar seen caravane boobu fi jaar démb wute na ak caravane Yewwi Wallu Askan Wi nga xamante nii moo fi jaar tey doole doxul jàmm monsieur Sène doole doxul jàmm ñu ngi leen di xamal ni tey bokkul bis la doo xamante ne nii bis bu rëy lay doon ci Diamaguène 2 ak 1 ñuy wax mbokki Diamaguène 1 ak 2 ngeen xam ni lu historique moo nar a xew ren lu yéeme moo fi nar a xew te mooy cohabitation par force ngeen ngi xam ko tey coalition bu mag a mag bi nga xam ne ci la maître Abdoulaye Wade bokk ci la Karim Wade bokk waaye ci la Ousmane Sonko bokk waaye ci la Khalifa Sall bokk coalition boobu tey ñoo fas yéene imposer Macky Sall cohabitation par force jërëjëf jërë ngeen jëf monsieur Sène ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di rafetlu sa liggéey di jaajëfal bu baax a baax waa 24 média nga xamante ni vraiment fu ñu mës a gestu gis leen sunu ginnaaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di rafetlu liggéey bi encore une fois di leen ñaanal yàlla yokku leen vraiment ba seen média bi ñu koy dégg fu nekk ci àdduna merci. ndax moom lii nag mooy liggéeyu Maître Tall moom liggéeyam yëpp mi ngi nii waaw moom amul xaaj ak seet waaw amul xaaj ak seet investir wuñu ko waaye amul xaaj ak seet lay liggéey lii lépp Maître Tall la ko waral lii lépp Maître Tall moo waral lii lépp nag waaw ngeen xam ne nag waa Mbour Maître Tall waa Mbour ñoo ko soxla te Maître Tall da nga naan sax waa Sénégal ñoo soxla Maître Tall mi ngi nii nag ku nekk nag na gis nga xam ne Maître Tall moo waral lii lépp waaw mbooloo mi yëpp Maître Tall la ko waral mi ngi noonu ok jërëjëf. ok. waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fi ngeen di gis nii nous sommes récemment à Diamaguène Mbour on est en 2021 waaw actuellement ndox bi mi ngi nii suñu koñ bi Fallou si la ñëw na fi même chose la wax maire yi fi mës a jaar yëpp noonu même chose la ñu wax ah on est avec Yewwi Askan peut-être des changements dina am waaw ñu ngi ci kawam te incha allah on va voter pour lui on est avec Sonko mais nag suñu koñ bi buñ ko fàtte à chaque fois nii lay demee. à Diamaguène 2 et je vais rester là-bas incha allah. Voilà. Je viens uniquement pour les votes. Je me déplace. Exactement. Voilà. Il faut voter et faire voter. Je vais me déplacer uniquement pour les votes. képp koo xam ne yaa ngi xamante ni yow yaa ko may 3e mandat képp ku votel Macky Sall yow yaa ki nga xamante ni yaa yokk ceeb bi ak diwlin bi képp ku votel Macky Sall yaa dooleel góor jigéen képp ku ma bëgg votel Macky Sall yow yaa jël sa baat joxaat ko tubaab bi juróomi dërëm boo gis ñeenti dërëm yi tubaab bi la ko Macky Sall jox ñun dërëm bi la ñu am kon jot na ñun ñu jóg ñun imaam yi ak yëpp Yewwi Askan Wi ndax sàmm jikko yi dafa am solo jikko yëpp yàqu na ngir lan nguur gu bon ngir lan taxawaay bu bon ngir lan jëf ju bon kenn xàmmeetul wax kuy wax dëgg ak kuy fen nguur bu demee bu waxee ñëpp ñu ne du dëgg nguur googu war nañ seetaat suñu bopp yàlla dafa wax ne yaa lazina amanu lima taquluuna maa laa taf'aluuna nguur bu demee lépp lu mu wax rek ñu ne du dëgg kon ñun war nañu xoolaat ban dëkk la ñu nekk ndax suñu dëkk bi dëkk valeur la woon dëkk boo xam ne mag ñi dañu daan roy si ay valeur lañu fi bàyyi jikko yëpp Macky Sall yàq na ko ak régime bu bon bi yal nañu yàlla musal. waaw réew moom li fi naqari bëri na. 24 média ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di leen masaw ci liggéey bi am na solo yal na yàlla mottali ta barkeel tey nag ñun en tant que coalition Yewwi ak Wallu Sénégal ñoo doon def benn marche fii ci département Mbour ngir yàlla ak ñu mën a sensibiliser nit ñi
ngir yàlla ak ñu xam période bu ñu toll te muy préparation législative mu nekk pàcc bu am solo nag ci réew mi waaye mu nekk pàcc bu am solo ci mouvement ak coalition bi ndax lan bëgg a présenter mbokk yi li nga xamante ni moom la Yewwi Askan bi bëgg ci penc ndaw réew mi parce que gis nañ ne suñu loi yi nga xamante ni ñu ngi koy voté ci assemblée lañ koy voté kon nag il est temps ñun itam ñu xool naka la ñuy def ba am fa majorité suñ fa amee majorité nag dinañu permettre loi bépp loi boo xamante ni ñu ngi koy indi ci réew mi di ko voté te saa suñ ko voté mu concerne ñëpp suñu ndaw yi ñu fa nekkal mën koo xeex xool loi yi nga xamante ni moom la ñu voté mu jariñ askan bi comme yeewi askan bi la ñu wax mu mën a yeewi askan bi su ko defee loolu bokk na ci lu tax ñuy def marche bi nii di sensibiliser mbokk yi waaye itam di leen informer su ko defee loolu mooy objectif xaj na mu proximité bi waaw su ko defee yooyu daal lañ ci amoon comme kaddu di leen remercier bu baax a baax ci liggéey bi am na solo yal na yàlla mottali li ngeen yéen a ko xam yal na yàlla mottali leen ko incha allah merci beaucoup. salaamaaleykum wa rahmatullah waa askanu Sénégal ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di masawu coono ndax coono bi moom yaakaar naa ne ñun ñëpp gis nañ ko ñu ngi leen di masawu ñëpp nag waaye di ñaan ñëpp rek ñu bàyyi xel Yewwi Askan bi ngir yàlla kenn ku nekk am sa stabilité am sa tranquillité dund ci sa honneur parce que nit wala doomu aadama yàlla moo ko teral kon waruñu mën a seetaan lenn loo xamante ni dañuy déranger lenn loo xamante ni nii dañuy indil benn jafe-jafe kon nag am na loo xam yàlla du mooy wàcc ci kaw di ñu ko changer mais ñun ñooy jël suñu responsabilité changer yàlla ñëw fekk ñu ci kon nag ñëpp ñu bàyyi xel Yewwi Askan bi incha allahu rabbi buñ ci yàlla yóbboo ak jàmm le 31 ñun ñëpp ñuy woteel Yewwi Askan bi ngir yàlla ak changement mën a am ndax it am na loo xam gor yi dañoo war a dund bu stable te loolu moo jaadu kon ñu ngi koy ñaan ñëpp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw képp koo xam yor nga sa carte identité su bisu vote bi jotee nga jóg voté te xam ni la naqari nga xam ni lii rek moo ko mën a saafara ndax it toog ci dëkk bi wala toog ci sa roq wala toog ci sa atelier foo toog di kaas naan ensemble di kaas ni réew mi di kaas ni yi ñu voté loi yi dara jaaru ci yoon am na lu koy faj nag la koy faj mooy nga jël sa carte jël tànn Yewwi Askan bi nga voté leen ñu toog ci ensemble ba ngir yàlla gor yi li ñu naqari yëpp ñu faj ko incha allah yal nañ ci yàlla jàppale yal nañ ci yàlla defal ndam incha allah rabbi te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax jërëjëf merci. Assemblée nationale mais aussi war a contrôler action étatique ñooñu tey da nga ko war a def muy loo xam ne lii lu prioritaire la donc loolu mooy li nga xam ne ni ñu ngi koy woo askan wi di leen wax ne lépp lu ñu jàpp le 31 juillet nañ ko teg ñu dem voté ji massivement pour que assemblée mën a am majorité waaw loolu la ñu soxla bu ko defee dëkk bi mën a am ay changement fii ak 2024 incha allah. aca ni mu leen ko waxee sànq ba tey donc ñu ngi fi nga xam ne rek foofay ONCAD plus précisément ànd ak nag li nga xam ne moom moo nekk caravane Yewwi Askan bi donc macha allah mu nekk cortège bu am doole donc ñu ngi nii dugg nañ si ruq-ruqaan yi mais li si mën a nemmee ko nag surtout mooy présence yi nga xam ne moom mooy les jeunes donc des jeunes qui sont très déterminés donc engagés mel ni daal en tout cas li ñu wane tey daal daa mel ni en tout cas jeunes yi sax bëgg nañ li nga xam ne moom mooy changement bi surtout au niveau de l' Assemblée nationale. parce que gis naa képp kuñ taalal micro bi rek ñoom dañuy wax ne ñoom la ñu bëgg tey moo nekk assemblée de rupture parce que gis nañ ne dëkk bi nuñ ko yoree maanaam yorin bi moom moo xaw a doy waar parce que ñi nga xam ne ñoom ñu teewal foofu ci assemblée nationale bi ni ñu koy defee maanaam ni ñuy salfaañee réew mi maanaam ñoom pour ñoom daal en tout cas seen leader si jamais ñu gagné li nga xam ne mooy majorité bi xëy na peut-être en tout cas changement mun a am
aca ma leen di rappeler rek yéen a ngi fii ci 24 média donc di ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa wàllu ak ñi nga xam ne moom mooy waa yeewi askan bi mu nekk coalition boobu nag donc ñu nekk fii ci quartier fi nga xam ne foofu mooy arrêt bu onkat ah ma ne moom laa doon wër gis naa ko aca waaw a toba top alors salaamaaleykum mbokki département de Mbour ñun la waa coalition yeewi askan wi ànd ak suñu candidat ñu koy wax docteur Maître Diatta ñu nekk fii di battre campagne actuellement may wax ak yéen nii ñoo ngi fii quartier bi ñuy wax Santosu jàpp onkat ñoo ngi fii nag en tout cas di sensibiliser suñu militant di waxtaan ak gars yi à bientôt ñu dem si terrain bi quoi pour ñu battre campagne élection yi nag fi mu toll nii dimanche la ça reste une semaine quoi léegi nag bon dañu bëgg nag grande majorité bi nga xamante ne cohabitation au niveau de ensemble quoi il faut que nag yéen les militants et les partisans ñu wàcc dem si terrain bi quoi sensibiliser askan wi le jour du vote nag incha allah ñu ñaan yeewi askan wi gagné fii au niveau de commune département de Mbour incha allah loolu lañ bëgg nag ñu ngi leen di jaajëfal nag di kontaan si yéen bu baax a baax yéen waa 24 média ok jërëjëf waay macha allah. aca ba tey ñu ngi noonu rek fi nga xam ne nag foofu onkat aca di ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa yeewi askan bi aca mu nekk nag mobilisation bu am doole aca macha allah li ngeen di gis si ginnaaw yëpp c'est une très forte mobilisation donc lii nag day wane rek li nga xam ne moom moo xew au niveau de la population donc population bi tey ils aspirent au changement donc ba tax na tey en tout cas jàngat bu ñu si mën a def surtout au niveau de la jeunesse autant pour moi donc tey daa mel ni en tout cas li nga xam ne rek moom mooy assemblée de rupture boobu noonu nga xam ne tey daa mel ni moom la ñu wane fii parce que tey ñëpp booloon nañu bokk ndey bokk baay fas yéene rek en tout cas emporté ki nga xam ne moom mooy majorité bi au niveau de l' assemblée nationale ak seen leader ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. asalaamaaleykum mbokk yi na ngeen def waay maa ngi ziare ñëpp di kontaan ci rassemblement bi tey lii yëpp pour vraiment gën a dooleel affaire yi waaye Yewwi Askan Wi ñi nga xam ne ñëpp am nañ ci ñoom yaakaar jàpp ne ñoom ñoo nar a yeewi gars yi parce que ñëpp sonn nañ dund bi seer na éducation bi jaarul yoon dara doxul instant yi tout est au chaos maintenant dañu am yaakaar ne waa yeewi daal ñooy mbir mi votal yeewi daal mooy votal lépp mooy def lu baax ba pare gars yi ne nañ carte yeewi bi daal mooy bu baax bi quoi mooy bu baax bi comme mooy bu baax bi nag kenn du bàyyi lu baax dem ci lu bon donc asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah. mbokk mi ñu ngi ci fii nga xamante ne mooy Mbour Géej département Mbour chaque fois liñ ko doon xamee mooy ànd ak li nga xamante ne moom mooy gouvernement mais aujourd'hui boo gee duggee ci mbedd Mbour yi liñ lay njëkk a xamal mooy que ne ñun doyal nañu sëkk ci waa ji nga xamante ne moo fi war a xeex LGBT
LGBT kese man dama ne doy na programme dama ne Sonko bu ko neexoon na xeex LGBT kese loolu doy na programme parce que suñu ndaw ñi bu ñu leen gëmloo wéenee ñoom tey si tey bu ñu màggee am nañ liberté bu toll nii à l'âge de 18 ans am nga sa liberté bu bopp pour nekk góor jigéen ñoom buñ ko xasee gëm bu ñu màggee ñu buñ koy def seen bopp buñ koy doon ñun duñ ko yëg ñun parents yi kon nag dafa war tey ñi nga xamante ne ñoo war a signer signature boobu ñu xañ leen majorité bi Assemblée nationale dafa jot tey ñu xam-xamee li may dund sama kër moom ngay dund sa kër muy man muy yow mi ma jàkkaar lool te tey changement bi du man mii man maa koy def mais yow miy toog sa kër yow yaay yore changement bi muy que lan le 31 juillet incha allahu rabi nga teel a jël sa carte dem ci bureau yi nga voté ñu ngi ne tekk mais li tax ñu ne tekk ñun xamuñu ko mais li war mooy daal nañ teel a fagaru moom moo gën faju waaw wasalaam incha allah ñu ngi leen di kontaane yéen ñëpp merci beaucoup. man it aussi dama bëgg a wax aussi man sama ko mooy maanaam lan Sénégal ñun amuñu assemblée bu normal loolu mun a xam le problème ay que depuis Senghor ba léegi dañuy faral di joxe assemblée majorité au président élu alors que loolu c'est pas normal donc jox président bi il est mooy patron assemblée mooy président justice mooy patron comment dire encore si le conseil exécutif loolu dafa bari président dañu war ko jox pouvoir yu bëri parce que fii Afrique la boo gisee président pouvoir yu bëri day def lu ko ne te moo am Sénégal ñun suñu problème Sénégal am nañu problème assemblée am nañu problème justice te loolu du yoon ni day am problème dem justice yow mi am dëgg nga am nga daanu ndax lan amoo xaalis ndax ku mu am de ku mu amul de loolu amul Sénégal nga dem assemblée nga man député Macky Sall la loolu daa amul fenn député yi war na fi nekkal askan wi noonu naka fi assemblée kii Macky Sall loolu daa tegul fenn Sénégal dafa war a tegul si yoon war nañu voté bi yoon assemblée mu normal ay député yoo xam ne Sénégal ñoo leen moom et non Macky Sall moo leen moom un point entier merci beaucoup. acca fii nag ñu ngi xam ne rek foofu fooy quartier 11 novembre donc ba tey di ànd ak rek ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition wàllu askan bi ak waa yeewu askan bi donc cohabitation boobu donc waa wàllu ak waa yeewu askan bi en tout cas ñoo nekk di def seen caravane yi di sensibiliser rek ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi. photo ma après ma jox la sama numéro nga envoyé ma ko. acca donc ba tey ñu ngi ànd ak ki nga xam ne koo koy Maître Tall donc mën nañu wax ne gis ngeen forte mobilisation bi nga xam ne ñoo ànd ak ki nga xam ne moom mooy Maître Tall macha allah donc mu nekk mbooloo bu taxu lii nag de am lu muy firnde rek tey maanaam yaakaar bi nga xam ne ñu ngi koy teg si ndodd ki nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi en tout cas ñëpp génn nañ fépp foo xam ne tamit romb nañ fa dañuy gis population bi génn mag ndaw xale amul kenn ñëpp dañuy manifester donc li nga xam ne moom moo nekk seen mbégte mu nekk loo xam ne daal am na solo macha allah kaar
donc mais Tall fu mu nekk nii sax dafa wàcc otom nekk di dox fi nga xam ne moom moo nekk à travers les rues donc ci nga xam ne foofu fii moo nekk Mbour. aca li ngeen di dégg nag mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak convoi bi ak la population donc si Mbour dire que c'est un exemple nga xam ne fii la juddoo Mbour màggee Mbour donc jàngee Mbour nekk royukaay ni nga xam ne mooy ndaw ñi en tout cas c'est un exemple looloo tax nag ñëpp di ko acclamer macha allah. Ousmane Sonko ñëw na dëgg leen seetaan. aca kon mbokk yi ñoo gisandoo foofu aca Maître Tall ndeysaan nga yëngatu aca loolu day wane nag fos nga xam ne mooy cosaan ak nu mu foore